Jerejef, monsieur le ministre, kon bokk yi li moy li ñu néwon dañ koy faran faccé ñu bëggon nak mbolém sénégalais yi xamni li lu doy war la lu graw la ñu fexé ba ci suñuy jëflanté ba li wara doon suñuy yitté bis niki tay moy li jëm ci anam yu mel ni ndax li moy rew mi bis bu ne ñu fenkal ñu ay wax yo xamne amul ben solo amul ben jëriñ ci rew mi bo démé ci rew yi nga xamne tay tabaxu nañu défaru nañu téwul bis bu ne suñu xeyé ci yu mel ni la seen waxta es ragnet le mandarga rew mu delu gannaaw rek moy wa rew mu ban yitte lañu am ci li doxal sen rew nga mengale ko ban yitte lañu am ci li nga xamne mom lañ tuddé fait divers débat politique bi ci li la wara porter waye du Moustapha Girassi cravate bi mu sol diw auto bi mi dawal li lañu wara waxe ndax li tay ji dafa mengok bus bi nga xamne ci lañi maggal wala dundal bëss bi nga xamné lorangé bi gëna mag ci biñu xam ci lorangé bo xamné wala ci yi gëna mag yu am ci bir geej ci la bokk moy kérok bi batalo jola di suux tay mu tombé ak mom ñu bari sax néwon nañ ñu premier ministre warul organiser conférence de presse ci bëss bobu ba japp ni nak organiser ci bëss bi sax dafa am sens dafa am symbolique ndax li waralon tragédie bobu wessul lu mel ni moy autorité yor responsabilité yor alaw rew mi wolé ñu def mbir ma fuñ ko wara def ak niñ ko wara defé ñu ñak ko def ci ciaganté wala ci téef ba mu jur musiba tay ji ñi ngi wax mbënd mi lan moko waral lan lañu def ci ati wessu yépp ci milliards yi nga xamné nañ duggal nañ ko ci dudul li ci ëpp ay nit ko dam sen poos li ci ëpp ay nit ko dam sen poos ñi ngi wax mbirum xalé yi jël gal gi la ko waral est ce xam ngeen ni li gëna metti ci li moy mbir bi dafa am ñaari patch dafa am jël lu ëpp neub ko askan wi moy lu graw graw te ministre de justice ne ci wax legui jël lu upp ñu ne la lo jël rek war nga ko bind lo génné rek war nga ko bind nga jël témèr bind ni juroom fukk la jël lool war nga askan wi war nga ñi nga xamné wul nañu sénégal ba jël sen alal diko duggal ci réew mi donte dañ ñi label nak waye ki ngay lebal day fekk nga yaakar ni mën na fay waye lolu benn patch bi rek la benen patch bi gëna graw moy gannaaw bi ñu défé lolu ba xaaliss bi dugg milliards yi dugg moy pexé yi ñi def ñom pour li bëri ci milliards yoyu olé ñu yobbu ko fi ñu waxon ni fa la wara jëm ñu fexé ba détourné ko duggal sen poos lolu rek ci fani di ñew dañ ci gëna génné ay détails ndax li ñu génné ci alal ci réew mi yene ngi deg ay milliers de tonnes de kilo d'or lolou lu touti la ci liñu guenné ci réew mi te lepp nak ci alal réew mi la lepp ci alal réew mi la waye fofu lolou fu mu joggé xaliss bi ñuy wax waron dugg fi mo wara dugg ñu duggal ko fenen fu mo wara dugg ba paré nax sénégalais yi nax suñu partenaire nélen jëluñu xaaliss bu toll nonu waye lu gëna neew loolu motax débat bi ci li la wara porter peuple bi lay waxal bu len kenn divertirati ci wax bu amul solo li motax Sénégal nekk ci niveau bi mu nekk li moy suñu défi ñun motaxon mu jaadu bala ñuy dem fi ak fukki fan inshallah tax dégg na gaay dañ amuñu programme ko projet bi amul ñom ñukay wax sax gëmuñu ko ndax ño gëna xamni projet bi amna waye lepp dañ koy tek ci tab
fek fukki fan gën sa gudd suma jumul danañ ñew andil len maintenant projet bi nga xamne mom lañu présenté won ci programme président Bassirou Diomaye Faye ñu andil len naka lañ koy farañ faccé patch par patch ak naka lañ koy doxalé mais mënuñu won dem ci lola te defuñu li ñuy def ni